a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. mbokki jullit yi ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen baalu àq te di leen jégalu bu baax a baax di ñaan tawfiix yi nga xamante si ñu ngi koy liggéey Serigne Touba sunu borom defal ñu ko di siyaare tamit mbokki Tawfekh TV yëpp di leen ndokkeel bu baax a baax a baax fii nga xamante ne si ñu ngi ñuy topp fii ba bitim réew waaye ñu ngi si siyaar lépp loo xamante ne si daal am na fi ak yeggal wala xajtu fi yàlla na si sunu borom am ak yeggal bu baax a baax boo leen gisee nag bis bi tey jii muy bis bu am solo waaye tamit di bis boo xamante ne si bis bu dollee njëkkal Serigne Touba xaadalawu laa maxtaar loo ba ku nekk war na koy bàyyi xel bu baax a baax a baax waaye tamit di si ndokkeel mboolem jullit yëpp ñu indi si benn si yenn jëwrin yi ñi nga xamante ne si ñoo téye ci ponk yi li nga xamante ne si mooy liggéey bi moo leeral leen lan moo sabab bis bi kon nag dañ leen koy jox bis incha allahu rabbi mu leeral leen dëgg-dëgg bis bi ak lan moo sabab bis bi bisimilah sëñ Xaadim. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu jël sunum nuyoo teg ko ci waa site internet bi Tawfekh TV ñu ngi leen nuyu te di leen siyaar baax bis bi day dees na sawar ci wax ci lool ndax day mel ni liggéey Serigne Touba la te ku ne liggéey Serigne Touba teg ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yàlla sunu borom mi tax ñu doon liggéey bis bi kat dañ koo def ngir li ci jëkk moo di ak jaamu yàlla sunu borom ñu jaare ko ci yoonu sang bu tedd bi Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ngir liggéeyam bi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu barkeelu ci loola. ñu ñëw ci barab boo xamante nit barab bu yaakaaru la ndax fépp foo xamante ne nag ku tedd ki jaar na fa ku sañan am barab boobu ba liggéey fa liggéey bu mucc xëyit moo tax ñu tànn taxawal bis bii ñu doore ko nag ak bis boo xamante ni dañ koy taxawal ci julli it yëpp yi nga xamante ni korité ak tabaski ñu koy defee ci barab bii nga xamante ni ku tedd ki moo fi jullee woon ba mbooloo yëpp dal di daje xalaat ni sunu wayjur yi nga xamante ni ñoo àndan ak ñun liggéey bi ak mbokk yi nga xamante ni ñoo jiitu ñëpp sunuy maamaat ak mboolem umma islami bi yëpp war nañoo taxaw bis boo xamante ni war nañ leen a fàttaliku te di leen ñaanal ñu xalaatun ci lu dul jàng alquran ak xasida boo Cheikhul Xadim waaw ñu tàmbali woon ko nag di ko def saa suñu tabaskee ba ca fan ya ñu daje fi wàcc fi ay kaamilu alquran ñu daan ko ànd ak sunu maam sëñ Tawa Cissé sunu borom dool mu jiitu yal na yàlla dool yërmande ci moom boobu ba léegi ñu koy taxawal nag daan fi jàng ñaari kaamil dem ba ñett ba sunu borom dogal ñu demoon ci juróom-ñaari kaamil ren juree sunu borom taw feexal nañu ban def fi juróom-ñetti kaamil ak yokkute nag mel ni am na ci ndax dañoo sababoon bu heure bi daana fekk ñu yewi ko ba dellu ca daara ya waaye nag dañ ni comme bisub Seexul Xadim la alxuraan a xasida amul yamukaay dañ koy def rek bis bi yëpp incha allahu rabbi jàng nañ alxuraan ji ñoo ngi ci xasida yi amul yamukaay ci durus ak yëkkati ak kuréel ak waxtaan